wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñoo ngi nuyu suñu mbokku journaliste yi nga xamante ne nii ñoo ñëw tey teewee suñu waxtaan wi. balaa dara ñu ñaan suñu borom mu xaare àjjana ñi nga xam ne te ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci tiis wi nga xam ne dal na Sénégal tiis woo xam ne dal na Sénégal mu nekk loo xamante ne nii lu ñuy moytu la lu ñuy càmbar la te lépp loo xam ne matuwaay la daañ ko ci jël dolli ko nag ci mesures yi nga xam ne ku ne xam na ne ñoo ngi ci ak ci joyanti ak ci jubbanti. li xew démb bi yàlla dogalee ñu jot ci information bi ci tàng-tàng bi équipe technique yi nga xam ne ñoo nekk sur le territoire sur le pôle territoire yëpp dem nañ taxaw. Le directeur général de la construction ak les équipes techniques ñëw nañ accompagner leen durant toute la soirée ndax moment boobu li amoon solo mooy sauver ay bakkan suñu borom mi nga xam ne moom mooy def li ko neex teg na ndogal bi suñu kaw tey gis nañu lim bi nga xamante ne nii ay bakkan yu fi jóge la mu nekk lu diis gis nañ tam blessé yi moo tax tey bi ñu xëyee ñu ñëw xool service de santé yi nga xam ne ñoom ñoo taxawu suñu réew ci jafe-jafe bi may gërëm véritablement le corps médical ci accompagnement bi rencontré naa leen ñoom ñëpp waxtaan nañ te gis naa ne seen prise en charge lu dal xel la ñu ngi ciy sant suñu borom ndax taxawu nañ képp koo xam ne rek amoon nga jafe-jafe ci mbir mi boo gisee nag ñu jël kaddu ci moment bii ci tàng-tàng bi dafa am solo moment yu mel nii ñu jàkkaarloog askan waxtaanee loo xam ne dañ ko yàgg di ko waxtaane mais xëy na ci moment yi la nit ñi di gën a mën a ubbi seen bët ak ubbi seen xel ci jafe-jafe yi nit ñi mu amee droit jënd oto di ko dawal noonu la amee droit jënd terrain tabax mu nekk une responsabilité boo xam ne soo koy def lépp lu la war ci matuwaay da nga ko war a def état tam encadré la ay entreprise ay professionnels encadré la ba yéene boobu nga am tabax sa kër nga def ko sans pour autant que nga lor kenn te loolu bi ñu yegsee bokk na ci risque bi ñu njëkk a identifier ñun ci ministère bi mooy bâtiment yu nu tabax yoo xamante ne nii màggat na ak tabaxin boo xamante ne nii nit ki buñ ko joxee rek mu gaawantu ba def loo xamante ne nii dina andi jafe-jafe démb technicien yi bi ñu analyser mbir mi gis nañ ne xam-xam wane na ne am na ñetti poñ yoo xam ne ay manquement la yoo xam ne buñ ko moytu woon jafe-jafe bii du am bi ci njëkk mooy nga yëkkati lu tolloog R+3 ci diir bu gàtt loolu bokk na ci li nga xam ne moo andi jafe-jafe ndax bâtiment ku ko xam dëgg di ko tabax niveau bu nekk di nga ko may ab diir mu dëgër bala nga cee teg ba ko des donc loolu bu ñu ko gisee borom xam-xam wane na ne entreprise bi tey yàkkamti na mbir mi ba andi na njom ba ca topp bi ñu xoolee matériaux yi te looloo tax bi mbir mi amee nañu envoyé techniciens yi nga xam ne ñoo mën a def diagnostic ndax état day wax ci lu mu xam ak lu mu maîtriser ba ñu xoolee gis nañ ne ciment bi ñu utiliser nañ ko utiliser ak weñ gi des na structure bi tam niñ ko tegee des na loolu wane encore une fois ne kuy tabax da nga war a jël temps bi war wut technicien ak borom xam-xam yi war ñu accompagner la ci loolu conséquences yi nag conséquences yooyu doy waar lay doon ndax nit moom boo yëkkatee mbir état jox la sañ-sañu nga def ko mais nga defee ko noo xam ne andi nga loraange ci nit ñi am na taxawaay boo xam ne état foog mu jël ko
loolu bu ñu yeggee ca cappaandaw ga ku nekk dana xam li xew. may préciser tam que ne entreprise bii nga xam ne moo andi lii bu yàggul dara gis nañ ne def na beneen ñombute feneen loolu tam ñu ngi ciy gën a gëstu li nga xamante ni nag mooy wàllu état wax nañ ko wane nañ ko te ñoo nga ca tey réew mi amul dëkk booy dem te nit ñi amuñu seen pàkk wax ko tabax bañ ñëwee ci réew bi gis nañ ne inspection générale des bâtiments bi nga xam ne mooy service bi nga xam ne moo mën a def loolu daanaka benn oto la wala ko nguur gee bàyyi mu nekk loo xam ne du doy waar ñu war koo dooleel mais même loolu bu amoon tey ñun dañoo gëm ne décentralisation mooy solution ndax mairie mi nga xam ne mooy joxe autorisation ngay tabax ci espace communal am kooku tey buñ ko joxoon service d'urbanisme opérationnel jox ko des ingénieurs en BTP mu bokk ci organigramme am bokk ci bureau am kooku tey dina mën a topp bépp chantier xam ne chantier bii kat autorisation R+4 la war nañ koo tabax ci at ak genn wàll wala ci ñaari at wala boog booy kuule wala booy toll ci benn étape mairie bi ñëw def contrôle loolu nag wax dëgg boole wuñ ko suñu décentralisation tey jii boo xoolee organigramme mairie yi amul am ñu obligation boobu loolu mu nekk réforme boo xam ne bëgg nañ ko andi joyanti ko balaa loolu ñu koy yegg nag ci réforme boobu nga xam ne réforme bu xóot lañ bëgg pour que mairie yi di joxe service de sécurité service de contrôle service administratif bi citoyens yi soxla diggante bi faaw ñun ñu ànd ñun ñëpp faire face ci lii nga xamante ne nii ay doxalin la yoo xam ne bokk na ci liñ war a soppi ci nii réew mi joxe mooy ku ne di bëgg a defee ni nga bëggee boo xasee am sa autorisation rek après nga def noo bëggee donc loolu faaw ñu soppi ko suñuy doxalin soppi ko googu nag bokk na ci liñ fas yéene mooy ci bu gàtt dara di ngeen gis ne am na numéro boo xam ne dañ ko génne képp ku gis loo xam ne xam nga ne lii ci njombu teef la nar a jëm nga daal di koy at pour que inspection générale des bâtiments mën di intervenir en attendant ñu soppi suñu décentralisation may commune Sénégal yëpp ñu am viabilité ndax commune bu viable mënul def liggéey bi nga xam ne bëgg nañ commune tam boo xam ne organigramme ba mu yorul service technique yi boo ko bëggee sant mu def les contrôles techniques yi war kooku da nga koy sonal jàpp naa ne li des ci suñu organisation étatique loolu mooy maillon bi nga xam ne buñ ci góorgóorloo ba bépp mairie Sénégal nekk mairie bu ñoŋ mairie bu am ay service du ma ne accident dootul amati waaye lu bëri daañ ko mën a joyanti lii lañ ci amoon lu ñu war a communiquer gum dalal sénégalais yi xam ne état du Sénégal état la boo xam ne responsabilité bu taxawee day taxaw jàkkaarloo askan lépp luy gëstu daañ ko def ci bépp situation analyser froidement xam taxawaay bi ñu war ñëw taxawu askan wi waxtaan ak nit ñi wax leen li nga xamante ne nii buñ ko soppiwul ci sunuy doxalin njëriñ mën na bañ a am wala lor dana am donc lii moo doonoon kàddu yi encore une fois may massawu population yëpp dem nañ gis nañ blessé yi war nañ leen ne état mi ngi seen wet te service de santé bi tam encore une fois ma leen di gërëm ndax seen taxawaay tax na tey mbir mi gënoon na mën a métti te métti na sax déjà métti na lool ñuy massawu famille yi nga xam ne tey ñàkk nañu seen i njaboot di leen wax ne état wu Sénégal incha allah dina joyanti dina jubbanti te dina góorgóorlu di avancer ba li nga xam ne doon na suñu mbébét ci tabaxin bu bees doxalin bu bees mu nekk réalité boo xam ne nit ñi dañ koy dund ci seeni commune parce que nag commune ci la lépp di commencer di jaajëfal monsieur le maire moom tam ci taxawaayam am na solo ndax gis nañ ne bi mbir mi xewee amul benn service boo xam ne rek manqué nga ci taxawaay wala manqué ci yëg-yëg wala manqué ci taxaw Touba tam am na ay particularités ak ay réalités mais loolu yëpp défi la boo xam ne ñun ñoo war a évoluer ànd ak loolu nga xam ne mooy suñu ndëgërlaay mooy li nga xamante ne nii mooy suñu doon ndax kat encadrer nit ñi loolu jotewul ak lenn encadrer nit ki ba buy tabax mu tabax loo xamante ne day ànd ak sécurité loolu jotewul ak beneen débat donc loolu moom dañ koy bëgg a leeral xam ne ñun nous sommes une nation bu gëm suñu bopp xam li ñu doon te incha allahu rabbi défi yi nga xam ne fekk nañ ko fi mu laaj une transformation une réorganisation de l'État dinañ ko def
avec intelligence def ko avec sérieux ak tact bi mu war di ñaan yàlla lii yàlla na fi gëj di ñaan sunu borom yàlla xare leen àjjana di gërëm waaw yëpp sapeur pompier yi vraiment di mbir mi amee seen taxawaay lu am solo la ndax li tax sax ñun bëgguñu woon a communiquer dès le début mooy xamoon nañ ne ñoom moment bi ñuy wax ñu ngi reyante di sauver ay bakkan nit du ñu nekk ci sauver bakkan nit ñi di xalaat ay stratégie communication politique ñu nekkuñ ci loolu li ñu nekk mooy mbir su xewee nañu mobiliser équipe yëpp ñu def liggéey bi ba ñu leer ne téye nañ ci lu leer boobaa nag ñu wax askan wi di am ci li am noonu nag ñu jël ci responsabilité yi encore une fois may féliciter ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañ askan wi ci moment yi muy police gendarmerie sapeur yi le corps médical la municipalité askan du ñàkk ay jafe-jafe li am solo mooy nañu jàngat yi war ba noppi nañu joyante yi war li wérte wër mooy ci fan yi di néew di ngeen gis ne lépp lu ci war daañ ko jël mais encore une fois suñu ngëm-ngëm mooy faaw ñu dem ci décentralisation boo xam ne day tax mairie yi ñu am service yi war ngir mën a accompagner ci ko ndax kat mairie la ko tax a jug mooy joxe service boobu contrôle sécurité administration yooyu mooy propreté yooyu te ku xam ne suñ décentralisation moom bëri na luñ ci war a joyanti ba tax tey ñuy wax ak ci cadre boobu donc may jaajëfal ñëpp encore une fois di jaale peuple Sénégal lii nga xamante ne ni ñoo ko bokk di ko jaale sëñ bu mag bi nga xam naa ne lii lu ko tiis la incha allah daan ci taxaw ba lépp loo xamante ni rek war na ci Sénégal yëpp rawatina fii ci Touba nga xam ne croissance urbaine bi dafa nekk lu am dayo accompagnement bi ci war yëpp ñu gën ko dooleel incha allah di leen gërëm encore une fois di leen def yendal jàmm